بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. mbokki jullit yi mbokk yi suivre seen chaîne Madina TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dellu si nañ ci sunu jotaay bi nga xam ne ci la ñuy jukkee jaar-jaari Yuusufa alayhi salaam. mu mel ni noo ngi tollu woon ci Yuusufa alayhi salaam bi ko magam yi dugalee ci ab teen waaye sunu borom ne woon ko nag di nga génn ba nettali jëf ji ñu la jëf ëllëg kon bul jaaxle. waaye magam yooyu biñ ko dugalee ci teen bi ba noppi tamit dem làqatu taxaw di xaar yàlla suñu borom dogal am njëgg mu ñëw am ku nu yónni di ko wutloo ndox mu dem di rooti ca teen ba waaye ba mu jukkee ab baagam daal la mu génnee wuute naag ndox ndax gone su rafet lool te taaru la génne. kon foofu lañ taxawoon Yuusufa kon génn na ci teen bi ci ndimbalal yàlla ndax waa ji ba mu ko génnee dafa yuuxu bég lool ndax li mu gis ni mu taaroo gone gu mel nii mësu koo gis. daal di woo ña ko yónni woon àndandoom ya mbokki commerçant am ya ndi leen man dama for gone gi gu rafet la lool. bi mu waxee loolu nag ay magam daal di daw si ñëw daan ni waa ji yow day génneel nga nu sunu jaam bii nga xam ne daa dawoon ñu di ko dàq mu daw ba jub teen bi dugg ci teen bi te kat dara du ci dëgg ay magam lan ñoo bokk baay ay doomi baayam lañ. kooku ne leen ah léegi nag lu ngeen ci bëgg man de maa ko for maa ko génne ci teen bi kon maa ko moom. ñu ne ko déedéet sunu jaam la. wax ni sax bi ñu ne sunu jaam la dañ ne ko laajat Yuusufa ndax du suñu jaam biñ ko laajee mu ne ah kay seen jaam laa jublu ci rekk ne seen rakk laa kon seen jaam laa war ngeen a doon samay sang. ñu ne ko sax léegi ñun sax kii doyewuñ ko dara ndax ab jaam la boo xam ne day daw ñun sonn nañ ci wër bi di daw di ko topp saa su nekk sonn nañ ci léegi ñëwal ñu jaay la ko. magi Yuusufa wax loolu waa ji ko génne woon ci teen bi. kooko daan ne waaw d'accord naa jaay ñaata ngeen ma koy jaayee ñu daal di wax ay dërëm yu néew lañu wax ñii ne ñett ñii ne juróom ñii ne juróom-ñaar ñii ne nangam kon magi Yuusufa moom fas yéene nañoo taxaw ngir jaay Yuusufa moo tax yàlla nee na
ñu mujj ko def marchandise te ndeke yoo seen rakk la waaye tamit seen ñi mu doon seen mag ñu mujj ko def seen marchandise yóbbu ko dem jaay ko daal di koy jaay boroom njëg moom. nettali nañ ni nattu yàlla moo tax sax ñu jaayee Yuusufa njëg gu yomb googu ndax Yuusufa bi mu nekkee xale daa ma sa xool boppam ci seetu daa di wax ni ay waay man daal maa rafet man de bu ma doon jaay dinaa cher. wax nañ ni kon loola moo tax yàlla suñu borom nattoo ko ñu jaayee ko ay dërëm yu néew. waaw ay dërëm yu néew lañ ko jaayee. kon gis nga foofu yàlla xam wér nag wérul waaye mi ngi ñuy jàngal bañ a naw sa bopp bañ a yéem sa bopp saa su nekk rek jàpp ne jaamu bi yàlla nga boo xam ne rek ni ki yeneen jaam yàlla yi. kon mat naa bàyyi xel. bi ñu jaayee Yuusufa kon léegi nag dellu jot na dellu seen kër te bu ñu delloo kañu fa nar a fekk mooy seen bàyyi Yanquba mi nga xam ne moo bàyyi woon Yuusufa ànd ak ñoom war nañ ko faa fekk indaaleel ko Yuusufa mi nga xam ne mooy soppeem di xaritam. ñu toog di xalaat toog di werante di xalaat di werante di xalaat di werante ba mu guddi ko defee bi nga xamee dem na ba guddi gi tàmbalee dugg bi mu timis weesoo rek ci lañu kon daal di ñëw dikkee seen baay nga xam ni booba tàmbali naa leen tam di jooy jooy yu metti moo tax yàlla nee na wa jaa'u abaahum ishaa'an yabkuuna bàyyi nan ba mu guddi ñu dikk di jooy jooy yu metti. ana lan lañ jublu ci guddi gi dinañ ci ñëw. bi ñu ñëwee tàmbali di jooy seen baay laaj leen lu xaw ana Yuusufa ana ki ngeen àndaloon ñu tàmbali ndeysaan di nettali. mbokk yi xam nga ne nit boo jàkkaarloog moom muy wax dëgg am na ñoo xam ne mën nañ koo xam ci say gët waaye niki noonu buy wax safaan it am na ñoo xam mën nañ koo xam ci say gët. ñoom nag xam gu ñu xam ne li ñuy wax dañuy bëgg a wax du dëgg te seen baay bu la xoolee ciy bët day xam li nga wax dëgg la ak du dëgg. loolaa tax bokk na ci li tax ñu bàyyi ba guddi. bokk na ci li tax ñu bàyyi ba guddi tamit seet ba du yomb wër ga du yomb yu bëree bëri dajale ci waaye ba seen bàyyi laaj leen ana Yuusufa ñu ne ko bàyyi nun daal dañ doon dàqee ka foo daal di bàyyi Yuusufa ci sunu bagage yi ngir mu garde ko waaye till ba lekk na ko. mbokk yi waxoon naa leen ngeen bàyyi xel bu baax ba leen seen bàyyi di wax wa axaafu an yakulahu zibu damay ragal till yi lekk ko ndax loola la seen bàyyi mujj def prétexte def ko sabab daal di ciy jaar ba toll foofu. kon seen bàyyi xam na leen bu baax a baax. ñu boole kook jooy yu métti kon seen bàyyi ni leen ana Yuusufa ñu daal di koy wax ni ko ñun kat dañoo demoon di dàqe ak foo bàyyi Yuusufa foofa ngir mu garde ko ci la till bi ñëwee lekk ko. yow nag bàyyi xam na nit du doonu gëm doonte ni dëgg lañu wax sax doonu gëm cey dëgg loolu maanaam ñu ne ko yow bàyyi yow doonu gëm donte ni même bu fekkoon sax ñun dëgg la ñuy wax te fekk xam nañ ni ñoom waxuñ dëgg ñu ne ko même bu fekkoon dëgg la ñuy wax loo ñu gëm
waaw ana lan mooy tolluwaayu góor gi di Yaquba ana fu muy mujjeek ñoom mooy doon suñu bind bii di ñëw insha allah ñaan yàlla suñu borom mu may fekkeek tal ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu